nga gis ay nit yu wax ñoom ay jullit lañu jug di sànni xeer ne peine de mort baax peine de mort système juridique tubaab bi moo ko gën parce que kii li mu wax gravité bi sax xam peine de mort nag maanaam xam nga ab jullit sax lislaam wax ba noppi nga naan waruñ koo def loolu moom du neex a wax waaye man loolu laay wax waaw mooy ñun waruñ koo def fii rek Cheikh Bara Ndiaye tënk na wax ji fii sax nag la vidéo bi waroon a yem wala boog sax moom mu yemoon fa xam ni jullit islam wax ba noppi nga am lenn loo ci teg ba naan waruñu ko def allahu akbar fii nag la raay bi téenee waruñu ba di ci teg ko def loolu rëy na kon boog dëgg la fii la vidéo bi waroon a yem ma ni leen à bon entendeur bref quoi en tout cas vidéo bi nekkul vidéo boo xam ne contre Cheikh Bara Ndiaye la ci ni ngeen ko xamee déedéet waaye nag dafa am loo xam ne moom saa yu jibee ci penc mi wareef la ci ñun ñu taxawaat jubbanti ko ak ci ku mu mënti jaar nag ñun Afrique gii dafa am nu ñuy doxee da ngay xool kuñ jox kees noo koy def këpp doo ca jaar fa ñu la jaarloo na la neex nga koy jaare caabi yii nu jox nit ñi dong di leen tëj loo ko tëj da leen neex lañ ciy def koo ci jox jaasi ne ko nag ku tooñ nga rey ko dana bari ñooñu rey nii rek rey yi bari na benn rek sax ëpp na du ni Cheikh Bara Ndiaye li yàlla wax la wóoluwul nit ci la wóoluwul ba noppi vidéo bi nag depuis semaine passée maa ngi ci bëggoon a ñëw waaye nag wax dëgg yàlla temps moom ma xawoon a tënk kaaw Cheikh Oumar Diagne tamit coow li bari na lool Sénégal xar ñaar waaye nag dinañ ci dikkaat ñu ànd ak moom wala déet lii dëgg moom dëgg la te kenn moomu ko ku dul yàlla kon ñun li ñu ci soxla dinañ ko jël dinañ ci jël li ñu soxla ba ci kanam dinañ ci ñëwaat incha allah na ngeen ma ci wax nag seen xalaat ci commentaire yi te jamono bi si kaw pénc bi nga gis ay werante yi nga xam ne soo xoolee ko werante nga xam ne kii lislaam ko loolu ndax am na yoo xam ne juut mënu ko werante ci borom nga gis kun dénk mbooloo mu foog ne moo leen moom waaw maanaam peine de mort moom Afrique bokku ci waaw man loolu laa gis te itam nan bàyyi mer te gub loi bàyyi demee xol di faral di demee xel koom la yëg soog a nekk la bu dee Afrique bokkul ci li islam wax kon kay Afrique bokkul ci islam lu tax parce que waruñoo def li islam wax lu tax parce que koo fi dénk xaalis mu sàcc ko koo fi dénk caabi mu tëjaate africain dafa dëng daal bu leen fàtte ngir yàlla aimé te partagé vidéo yi wallaay azim seen taxawaay am na njariñ am na mbir yoo xam ne nit tam mënu ko werante ci yoon ci Yàlla boo gisee ku taxaw di werante ci li yàlla wax damay jox exemple daw mu exemple peine de mort ndax dañoo toll si jamono bi nga xam ne wax bi jugaat na ñu gis ni am na ay dee yomb yoo xam ne ñu gars yi di oyofalee bakkanu doomu aadama yomb la ci dëkk bi am ñu yëkkati wax seen kàddu ne ñu ngi kat wax dëgg yàlla peine de mort bi moom la ñu doon appliqué Sénégal pour mën a am saafara ci ñuy foowee bakkanu doomu aadama nga gis ay nit yu wax ni ñoom ay jullit lañu jug di sànni xeer ne peine de mort baax maanaam peine de mort moom Afrique bokku ci Cheikh Bara Ndiaye dafa génne islam Afrique ndax kat nit yi dañoo dëng te islam war a ñëw jubbanti nit yi ñu ni nit yi waruñoo def li islam wax ndax kat nit yi dañoo dëng maanaam dama tilim waaye nag waruma sangu ba set parce que dama tilim faux pas laay dëgg yàlla nag Cheikh Bara moom fii moom faux pas dëgg la yéen ñi bëgg jàng anglais nag ci lu gaaw fluency in English yéen la fi nekkal woote leen gaaw ci 77 297 11 92 wala ngeen jokkoo ak sama grand bi Alaaji Guèye ci WhatsApp ci 77 100 00 11 waa Fluency in English ñoo leen di jàngal anglais ci lu gaaw ànd ci ak ay jàngalekat yu xarañ ñii di doomu Sénégal ñii di doomu Rwanda code promo bu wóor bi nag xam naa ko doo leen ko fàtte Jadine moo ñu boole. saa boo déggee nit ñi naan peine de mort mooy daa am ku ñu rey rek ñu mel nag ku bëgg tëgg loi bi pour fayu ci ki dee. léegi lu ci pour fayu ku dee ah. semaine bii moom dafa teg loolu. waaw parce que daa am ku dee. waaye ab loi kay da ngay naan ndox ba sedd ndox mu sedd guy. toog sa kilim jàkkaarloog sa télé dara jotu la nga xalaat li gën daal koy def waaye mer di bind ak mer di wax ak mer di loo mer def ko boo giifee da nga ko rëcc. dafa am ñu dee rectification du benn nit ñaar la non ñett non ñeent bref benn rek ëpp na ba noppi. waaw loolu moom nañ ko moytandiku parce que nit ñi moom indee ñu dugg ci. aywa mais boo defaree peine de mort ba noppi koo koy dénk.
ah loolay coow li. peine de mort bu baaxeet da nga koy dénk ku baax waaye boo jëlee peine de mort dénk ko ku baaxul mu defal la ci lu bon. loolu nag moo waral jubal ak jubbanti boo jubul munoo jubal bay jubbanti kenn lii moo tax ñu jëlee fi képp ku jubul xaw ma démb de waaye tey Sénégal xam na te xàmmee na ku jub. parce que kii li mu wax gravité bi sax xam maanaam dafa bëgg wax ne système juridique bu tubaab bi andi moo gën a maandu te moo gën a wér li nga xam ne la yàlla tëral. aywa mais boo defaree peine de mort ba noppi koo koy dénk ah. question bu am rek am na réponse kii ci di laaj ak xalaat lay tàmbalee ba xam kii ci jëf lay tàmbalee ba xàmme réew yi gën a maanu Sénégal sax nag fii la ñu jaar ku fa jaar nag faaw nga tax ban Cheikh Bara ndax clim ak ndox bu sedd jot na that is the question non laa gën a yaakaar. waaye daal bari na lool réew yi nga xam ne ñoo gën a xarañ Sénégal daqali na enquête gën leen a maanu ci li ñuy def. léeg-léeg ñu rey nit toog ay at ne ndeka waaj a reyutoon parce que dee daa bëri façon rey mën a lëndëm. boo seetee dee gi fi am bërki démb dong ba léegi nii maanaam ñi jàppanoon nañ juróom-ñaari nit te boo demee kenn ko rey. léegi boo defee peine de mort ñu ne kii bu jëlee paaka bi ne ko jëbax mu dee léegi ki taxaw ci wet gi te fekkee ko moom itam te jàppalewu ko wala mu comploté ci noo koy def. vidéo bi nag fa mu waroon a yem la waroon a yem warul woon agsi fii waaye nag comme yéen a ngi seetaan ba léegi aimé leen vidéo bi s'il vous plaît bu dee yàgg nga ma seetaan te abonné goo abonneel gaaw te nga bindal ma ci commentaire yi Jadine ci laa bokk Cheikh Bara Ndiaye na ma jéggal bu waxul woon waaye lii yëpp du am mais dafa ni waaye ak keneen. dafa sew daal waaw tam rayit am na koo xam ne daa mer léegi dóor waa ji mu far dee te bu maanaam préparé wu am koo xam ne daa préparé rey am koo xam ne légitime défense la def am loo xam ne dafa xóot daal te bari ay yoon moo tax daal nañ ci def ndànk daal te bàyyi tamit mer rek tëggub luwaa waaw ku mer tëggub luwaa bu mer ma jeexee nga bëgg a dindi luwaa ba ma ni daal li yàlla xam dafa doy sëkk ku ci dolli leneen ci ay yaakaar ak a njoxtu képp ngay sàkkee waaye kay moom bu xasee ba jib nit day mujjee di demee njoxt te boo xuusee teem sax nag nga sikk li borom bi sàkk ba noppi di sàkk li borom bi sikk te doo ko tey les voies du Seigneur sont impénétrables boo tarxiisee rek tem nga saaraani ngeen baal ma Cheikh Bara nga baal ma waaye nag wax dëgg yàlla lii moom weesu na sa jëmm ji dañuy defar dong bu ñu jubee rek après ànd ak élément yu ko gunge yàlla xam na ne amoon Gambie maa ngi koy fàttali ko fàttaliwaat dafay am Gambie nguurug Yaaya Jammeh Cheikh Bara doo fa dégg ko rey doo fa dégg ko agressé ñoo bëriwut lool déedéet waaye doo ko fa dégg rek dañoo bëriwut doo ko fa dégg parce que xam nga tax parce que borom réew ma dafa taxaw wax mu leer ku reer ba suur yor sa ngànnaay fekk ku la defu dara nga rey ko maa ngi yow dinañ ko digaat moom nag danaan rey ñu ko deful dara waaw non ak lu mën a def daal moom réewam fexe woon na ba loolu amu fa léegi nag man pour man solution bi fii mooy peine de la mort képp moo fi mën a jëlee loolu waaw kese moo fi mën a jëlee loolu waaye toog naan mënu fee am Cheikh Bara loolu moom tey moom maa ngi yow dañuy xëccoonte nga jël élastique ma jël élastique sony bu da ngay ñëw daan mais mën naa ñi rey fee lañ leen di tëj waaw bis boo defoon peine de mort da nga naan ñi rey fee lañ leen di reyee rek waaye dañuy rey bo nit ñi moom dañuy rey déedéet mais day wàññeeku du wàññeeku lan la Cheikh Bara Ndiaye di woowee nitu alxuraan naka la nit di nekkee nitu alxuraan lii la Cheikh Bara Ndiaye waroon laaj ku tarxiis saaraani kay ndax fii kat dégg lii riir ca dënnu jaamu yàlla bu nekk lii képp mooy mën a tax nit wax fi nitu alxuraan nekk am déet naka la nitu alxuraan di mel ku ko xamul boo ko gisee sax doo ko xàmmee en tout cas loolu mooy daal parce que xam nga ne la alxuraan moom Cheikh Bara lu mu teg rek solution la te moom waaye alxuraan nag niti alxuraan a koy jëfandikoo mais fii ay nit léegi ay nit alxuraan yooyu léegi nit alxuraan ne bu ñu ko doon jëfandikoo Cheikh Bara dañuy convoqué ñoo xam ne tey alxuraan xam nga tey même jàngu bi bu ko doon convoqué ci luñ bokk dafa am lu ñu koy jox nañ bàyyi ba niti alxuraan yi ñëw bu ñu ñëwee defar ko jox ñii duñu ay nitu alxuraan fii nitu alxuraan néew fi Sénégal lii de mooy Dieu est grand waaye Macky est gros lii dafa metti nag dootoo wóolu kenn lii ku nekk la mën a dal dafa am foo xam ni bu fa kàddu yàlla jibee ba dal lu ci waay teg faw nga tarxiis ak koo mënti doon nag nii moom tàllal loxo rek moo fi sës buñ ko defee de diine ko santaane mais buñ ko santaanee googu nañ bàyyi xoolal diine dafa am ñu ñëw toog buñ waxee dara bu ko diine waxee rek nga yaakaar ne léegi loolu il faut ñu def nit ñi ba ko diine waxee léegi yaa am miila dafa am nit ñi nuñ mel léegi am nu ñuy dunde am nu ñuy xalaate am façon yuñ nekkee maanaam gis nga loolu ngay wax bis boo ko fi indi woon ñu def ko maanaam paaka contre ci ñu bëgg a contre di leen rey te duñ def dara du ni li yàlla wax la Cheikh Bara Ndiaye wóoluwul nit ñi seen bopp la wóoluwul te wóoluwu ci kenn nag ndax kat Sénégal nit ku jub amu fi nitu alxuraan
amu fi du samay kàddu nag kàddu Cheikh Bara Ndiaye la. ok loolooy am. waaw mais li nga ci bëgg yow doo ko ci am. mais ay borom li nga ko jox li mu ci bëgg la ciy def. mais ay borom xam-xam bu ñu ko tëggee Cheikh Bara bokkul ak ay nit yu toog. bëgg a jëfandikoo pouvoir ci ñenn ñi daal di koy def. man moom wóolu naa ay nit yu jub toog xalaat ko convoqué ñi ñuy convoqué ñu toog waxtaane ko ñu def ko nag bu bokkul ak nag ay nit yu jubari yoo xam ne ñoo yor nguur. après xalaat ko ñu ñëw. am nañu jub. ñu ngi ci réew mi débat bi du débat contradictoire yow joxal sa njóogu. loolu déedéet non pourtant li mu def baax na parce que daa gisee. mais li Jabar war parce que ñi ko mën a attewoo yëpp seen i adversaire lañ ciy rey de. mbedd mii moom wax dëgg yàlla Cheikh Bara Ndiaye fonk naa la lool nag waaye mbedd mii moom amul banqaas li yàlla wax ku ci teg waaye tarxiis lii la kenn mënul dara xanaa dellu nangu au pire mandu xalaat occidental mooy def lii ci islam ñoom nee nañu alxuraan dañ ko war a améliorer ndax nee nañu jamono moo ko laaj ma ni waaw xanaa ñii dañoo gën a xam yàlla jamono ba tax ñu bëgg melooy jamono soppi kàddu yàlla te fekk na sax nag kàddu yàlla moo war a soppi jamono waaye ñu ni déet buñ ko déglu ndax buñ ko dégloo dañuy jub te jub boobu du pour ñun ndax ñun ñëpp a dëng waruñoo yeewu parce que dañuy nelaw mais mosoo gis ku ci rey partenaire am. non mais bu ñu jubee nag Senghor de moom ab opposant la ci rey. mais bu ñu jubee mais bu ñu jubee Omar dina tege ci yoon. 2004 lañ ko waaw man ànd naa ci peine de mort wute naa ci gis-gis Cheikh Bara ni mu ci waxee parce que boo toppee logique am kon kaso yi tamit amul njariñ parce que nit ñaa ngi continuer di def ñu di leen tëj kaso waaw mais amul njariñ bu fekkee ne dañu topp logique bi nga wax. non may ma rek. wax non il faut xaaral ma yeggale damaa gis na déggoo ma nga wax ba pare. non damaa gis na déggoo ma. ah kay dégg naa ki defut dara. dégg naa ki maanaam kaso bi nga tëj fi nit ñu toog 10 ans ñu ne defut dara dem lijjanti ko mu ñibbisi waat. boo ko rayoon léegi nu muy def. waaw léegi ki def xam nga ki defut nga wax léegi ki def. léegi wuyu ma léegi ki def ki nga xamante ni kii def na tëj nga ko libéré waat ko. am na ñoo xam ne tëj nañ leen libéré waat leen ñu defaat ko ñu rayaat. loolu de yàlla rek moo ko war a sañ Sénégal nag jullit amu fi kon amul kenn ku jub bay jubal bay jubanti du Cheikh Bara Ndiaye du man du yow mii di seetaan du kenn vraiment nag Cheikh Bara dafa tarxiis ñu bari ne ko tey daanu nga mais man duma ko wax loolu dama koy naan rek na rafet njort yàlla mi ñu womat ba fii xam na fa mu ñu jëmee ñun Sénégal dañoo dem ba xam ni réew mu bëgg lu baax lañu ñëpp ànd jóg nee na fi dëng jóge léegi jubal jubanti rek kenn warul taxaw wax ni lii mënul a nekk weddi démb weddi tey ba weddi ñi ak seegul vraiment Cheikh Bara dafa tarxiis rek lii moom il fallait que ma indi ci sama grain de sel du contre Cheikh Bara nag waaye jubal jubanti la ñu woote. waaw léegi dégg nga fi benn koo xam ne léegi nañ dindi loolu def na loolu ki rey na ñu tëj ko mu génn reyaat. waaw léegi ki ñu tëjoon nag dañuy fexe ba du c'est que dama la bëgg wax ne la man dama bëgg ñu topp dinañ lekk taawu Omar bi rek mais loolu dama bëgg ñu topp loolu mais ça du caage ne da ngaa tëj nit ki mu génn rayaat kon léegi dañ koy rey da ngay fexe ba léegi buñ ko tëjee dootu génn mais xam nga lan mooy sax xam nga lan mooy loolu rek dootu génn rek waaw may ma yeggale xam la mooy problème bi mooy nit ñi dañoo jàpp ni dañu ne peine de mort buñ ko defee amul njariñ taxut rey gi wàññeeku du loolu lañ wax mais loolu nan lañ mën a xamee ni taxut rey gi wàññeeku parce que am na ñu bari ñoo xamante ne bii tey kaso bi moo tax ñu bañ a def yenn ñaawteef yi de mais bu du toon ak kaso bi ñu ngi def ñaawteef dëgg la loolu ñaata nit la ñoo xamante ni bii tey xam nga ñooñu mënoo koo xam parce que man mën naa am intention def lu bon mais ma ragal kaso ba du ma ko def ma moytu billaay yàlla moo ñu gën a sori gis-gis gën ñoo sori xalaat peine de mort lu ci ëpp njëriñam c'est dissuasif maanaam nga xam rek ni su ma reyee nit te tey ko dinañu ma rey dina tax nit yi di moytu lu bari waaye bu ñu xalaatee ni tubaab bi rey yi dina bari kaso yi dina fees ba noppi askan bi yor ak a dundal ay faatkatu bakkan xale sax boo ko nee lii boo ko defee dinaa la dóor dina tax bu ko naree def sax dina ko seetaat ko Cheikh Bara Ndiaye nag nit képp la yenn saay mu xalangu waaye mën nañ ko nangul li ci des moytu la rek di ñaan yàlla mu sàmmal ñu suñu xel ba musal ñu ci tarxiis lii daal laa ci bëggoon a wax boobu ba léegi à bon entendeur nag salaam